asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk waa SLBN TV ñu ngi ñëwaat ak yéen seen programme muy lan kaddu mag ñi alxamis bu nekk à partir de 21h si SLBN TV kon nag mbokk yi nañ ko préparé xam ne kaddu mag ñi kaddu yi yeete lay doon kaddu yi tegtale lu baax kaddu yi digle lu baax lay doon kon nag mbokk yi nañ ko préparé xam ni waa SLBN TV indi nañu lu am solo lu am importance muy kaddu mag ñi kon nag mbokk yi buñ ko raté buñ ko tardé nañ ko kal alxames bu nekk 21h jotee si SLBN TV di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo benn nuyoo mënta doy walis ko tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat di sos ak yéen li ma sosoo nag yéen ñi fas yéene sof ko rek ci yaa ayyuha alladina amanu laa taqtulu sayda yàlla ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma bu leen rayeeti rab wi ko jug jéeri ci rëbbu rabu àll yi dugg waaye rabu kër yi bokkuñ ca muy ganaar yeeg naat yeeg yu ko ne ijaaju xar yeeg ba yi fekk booba ba ngeen koy rey wa antum xurumun fekk booba yéen ñii yéen a ngi xaraf tàbbi ci ak xarmal ñu ne ko yow yàlla ku ko rey nag luy xatteem mu ne wa man qatalahu minkum mutaammidan képp koo xam ne rey na ko te fekk moo ko tay fa jasaa'un mislu ma qatala min an-naami rab wam rey dañuy seet wu mu tolloog ci rabu kër yi mu joxe ko loola nag yaxkumu bihi sawa adlin minkum ñaar ñu maandu ñoo koy gam-gamle yaxkumu bihi sawa adlin minkum ñaar ñu maandu ci yéen ñoo koy gam-gamle ne mbaam àll mi ngi tolloog nag yaa rayoon bodom mi ngi tolloog bëy demeet benn bu ci nekk bam tolloog ñi wax ko nga yëg mu dekk nag ab hadiyu boo xam ne kaaba ga nga koy yóbbu muy hadiyan baalixal kaabati léegi nag da ngay jënd tige bi rek gaa yi rendi ko doo gis sax fañ koy rendee mu ne boo ko mënut aw kafaaratum taxaamu masakina bu ko defee léegi ñi xool rab wa ku ko xayma woon ci ñam muy dugub mboq lu muy tolloog ci ay muddu nga joxe ko su ko defee wala aw adlu dhalika siyaman wala lu tolloog muddu yooya ñu jël ko gannaaw bi ñu ko defee ci ñam muddu bu ne nga xoor ko lu tax yow yàlla nga teg ñu xatte yile te mu tiis lool métti mu ne liyazuuqa wa baala amrihi dama bëgg ngeen mos dama bëgg ki ko def mos mbugalam sama mbir mii nga xam ne maa ko tere woon nga dëgër bopp ba xëtt ko dëgër bopp ba traversé ko moo tax ma indi atte yi waaye nag afallahu amma salafa li passé woon ba atte bi ñëwagut ku ko defoon jéggal naa la topp ma la ca dara ndax booba décret amagut waaye wa man aada fa yantaqimu llahu minhu képp koo xam ne dellu si xat nga gannaaw bi atte bi wàccee leer naññ ne wat mbugalam yàlla dal ci sa kaw yàlla moomu nag di mbugalee ku am kartan la ci mën a mbugalee te am sañ-sañ ndax mooy wallahu azizun du intiqaam yàlla ni muy daanee aay yi moo lay daane seeti ko ca maayida kon atte yaa ngóog ci képp koo xam ne dangaa xarmal
gannaaw bi nga xarmalee saytaane man la nga rëbb rab way ko jug jéeri sa atte bi mooy rab wa dañu dem ñi gam-gamle ko wam tolloog ci rabu kër yi nga joxe ko wala buñ ko gam-gamleeg wam tolloog ba pare ku ko soppi woon def koy dugub lu mu war a mën a toll ci ay mudd nga saraxe ko boo ko mënul bi nga ko gam-gamlee la mu war a mën a toll ca mudd ya nga xoor ko bu mu ci ñett yi benn xoya fut ci loola lépp dafa bañ ñi xëtt ndigalam yu foor yi mu ñagee ko àtte bi su ko defee nag kon yow mi haj wala nga umra danga nekk ci place bu màgg bu foor boo xam ne yàlla du dañ di fa hupp ay bonneem ak ay leeram ak ay mayam te place bi nga daanu si dañ koo préparé rek ngir di wër kaaba ga ak ña fa sax di ko préparé ko timit di fa julli moo tax yonentu bi ne kaaba gi bët bu set téeméeri xiw ak ñaar fukk dañ fa wàcc juróom benn fukk yëpp ñay wër ko moom ñeen fukk yëpp ñay jullee ko moom ñaar fukk yëpp ñay xool kaaba ga julli wuñ waruñu ñu ñëw ko moom kon place la boo xam ne maa ko xadul li taa'ifiina wal aakifiina wa rukuu'i sujuudi lu tax loolu laa bëgg ñi ko fay def buñ koy def timit seen xel mën a dal ne dara du leen songu du lu leen di songu lu baxee ko ci seen biir amut lu leen di songu lu baxee ko ci seen biti amut ndax maa ko garante ci wa man daxalahu kaana aminan ala imran 97 waaye noonu ma garanté place ba noonu laa ko garantelee sécurité ba ca rab ya fa ne bëgguma ko leen laal gàncax ga bëgguma ko ko dog moo tax mu ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim loolu la wax ca Ankabut aya 67 waxaat feneen ne awalam nu makkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in risqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamuna qasas 57 boo demee fekk ko ca yàlla ne ndax defaluñ leen màkk gi muy xurum akay di xurum boo xam ne borom ak kóolute la réew ya ko wër yëpp ñang leen ni bombardé ngeen dégg ñàkk sécurité ga fa ne te yéen ngeen mucc ci ndax man yàlla dëgëruma leen xurum bi di màkka di borom ak kóolute place ba nanguwut mbay ay xeer la waaye terewut xeeti meññant yëpp ñu ngi koy màng di ko jëmee ca place ba luñ bay boo demee fekk ko fa màkka mënuñoo bay gerte boo demee fekk fa gerte boo demee fekk fa ñambi boo demee fekk fa pataas boo demee daal diwaanu siise boobu ñuy lim xeeti lekk yi xeeti lekk yooyu nga xam ne diwaan ba mat na fukki xaaj ak ñaar boo demee xeeti lekk yooyu yëpp boo demee màkka da nga ko ci fekk rawatina nag boo demee ci xaajab ñetteel bi ci xëtam juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett boo demee da nga ca fekk xeeti lekk yooyu yëpp ñu cay lim da nga ko fekk màkka te ñoom mënuñoo bay dara waaye luñ bay boo demee fekk ko fa yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in la yàlla wax risqan min ladunna su ko defee nag teraanga jooju ma sotti leen ñegee ko sécurité ca bakkan ya fa ne ca xayawaan ya ca nabaat ya moo tax képp ku xotti sécurité booba rek ca rab ya sama atte dal ci sa kaw ci ñett yooyu ma waxoon la loolu Makka moo ko jagoo moo tax borom xam-xam yi danañuy laaj ndax Makka ni ko yàlla xormaale na ko Madinatul Munawwara Jaabir moo ñu ciy gàggante ne man
dégg naa yonentu bi ne inna ibrahima harrama makkata wa inni harramtul madinata yàlla de moo dogal ibrahima moo xormal makka waaye man mii maa xormal madinatul munawwara diggante ñaari dojam ya bëgguma dara luñ fay laal duñ fa rëbb wala yu saadu sayduha la yonentu bi wax hadis la bopp muslima ko andi demal nga seeti ko ca buntab xaj ca safha 1362 boo demee da nga ci fekk hadis boobu ba tey Abu Dawud imam Ahmad solo nañ hadis ngi jëlee ko ca yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam mu ne madinatul munawwara xurum la xarma lu ñu xormal la bëgguñu ku dagg ñaxam ma bëgguñu ku foñloo ay rabam yay ko jug jéeri bëgguñu ku fay for lépp ay gàtt yuy dox di taxawaalu ci àllamba lu dul boo xam ne dafa dàngang moom daal mu ne dëkk la boo xam ne daganut kenn di fa yëkkati ngànnaay jëm ci xeex daganut nit ki di fa dagg ay garab lu dul loo xam ne nit kee ko dagg rek di ko yafalee ak gëléemam wala aw fasam wala aw nagam ci waxin loolu rek mooy la ca dagan hadis la boo xam ne Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo bokk dëppoo ca hadis booba kon nag almadinatu xaramu ma bayna irin ila thawrin loolu la yàlla defal yonantu bi seeti ko ci Buxaari yu ci buntab faraid ca safha 6755 boo demee da nga ko ca fekk su ko defee nag yow mi xarmal yàlla nattu la nga rëbb rab woy ko jug jéeri waxoon naa la ko yaa ngi xarmal rëbb rab woy ko jug jéeri wala yaa ngi nii xarmaluloo sax nga dem di rëbb rab woo xam ne dafa nekk ca xurum ba li la war xatt yi muy ñett yi benn boo ca def baax na dañuy seet xaymaay rab wa rek dañuy seet rab woo wam tolloog ci juri kër yi nga joxe ko jox ko gaa yi nga xam ne ñoom la ñuy jox hadaaya yi ñoom danañ xam fañ koy rendee nañ koy rendee bu njëkk ba na nga ko daan màng rek yóbbu ko màkka ñoom ca gannaaw safa lañ ko doon rendee waaye léegi nag da ngay jënd tige bi rek boobaa gaa yi dañ ko toppatoo boo waree jënd nag boo jëwee ñu wax la prix ba ñaata la boo waree jënd bëy ñu wax la prix ba ñaata la boo waree jënd xar ñu wax la ñaata la boo waree jënd gëléem ñu wax la ko moo tax boroom xam-xam yi xattee ne képp ku rey banjooli muy naamatu yaa ngi joxe gëléem moo tax kon képp ko xarmal rëbb ab banjooli demal jëndi nag nga joxe ko loolu la ci boroom xam-xam ya xatte su fekkee da nga rëbb rab muy mbaamam xàll dañ lay wax ne demal nga joxe ji ba tey nag loolu lañ ci xatte su fekkee da nga rëbb tamit maanaam nagu xàll noonu tamit mooy maanaam ci xatte ba nag yi ngay wut rek ñu wax la tige bi nga joxe ko kon nañ ci bàyyi xel waaye pitax yooya foor ji nga pitaxam màkka yooya ngay gis ñii naaw di wër kaaba gi boo ci gis mu naaw traversé kaaba gi rek dafa feebar te bu ko traversé rek wér waaye bu dul bu feebar dafa koy wër comme ni nit ñiy wëree buy naaw pitax yooya nag dañoo foor ñoom benn boo ci rey ab gàtt ngay joxe boo reyee bukki da nga joxe xar boo reyee kéwél da nga joxe bëy demeet boo reyee lëkk da nga joxe mbote boo reyee kundu noonu tamit da nga joxe aw bëy kon yii borom xam-xam yi noonu lañ ko attee waaye xam nga am pitax buy remplacer tabaarakallaahu am pitax buy remplacer aw bëy mu buy remplacer am xar ab gàtt muy xar ba mbala bëy xam ngeen ne dëgg-dëgg daal ki maamam liggéey mënta niroo ki maamam liggéeyut de ku maamam liggéey sosal nañ ko mbaax fondation ko yëkkati rek moo ko way dafa def élévation bi rek
moo tax bokk fu baax tegtalihut lu dul fondement nag boo ko bàyyee noona di ko tiitaroo doo fa dëkk bu yàlla gi tawee nga tawte bu tàngooree nga tàngu kenn mënu la tere torox waaye nag boo góorgóorloo nag yëkkati fondation ba rek ba xëdd ko am foo dugg bu tawee nga mucc ca ndox ma bu tàngee doo ko yëkk moo tax tiitaroo maam ju baax wala baay ju baax te yow jokkoo ca seen mbaax ga dara ku ko def kenn gënu laa torox waaye nga fekk mbaax guñ la sosal nga yëkkati ko mu jëm kaw bañ drapeau bi daanoo ci say loxo ku la gën a tedd ci kaw suuf amul xanaa ku mel ni nga mel rek waaye gis nga pitax yi nga xam ne seen maama liggéeyoon ndax pitax yi màkka yooyu ngay gis ba benn boo ci rey joxe gàtt xam nga lu ko waral keroog ba yonentu bi génnee di gàddaay yi waa màkka topp koog Abubakar ba mu dugg ca biir xuntuma pitax yooya seen maama ñëwoon nen ca buntu xuntuma gannaaw ba fa jargoñ bi ñëwee jargoñ fa loolu bu ko defee ñoom mu ñëw nen fa ba commencé bóof ci même pas ñaari fan ñetti fan gaa yi ñëw di topp tànk ya ba ne fii de la jeexital bi jeexee ñu gis pitax meeg na mu boofee gis jargoñ beeg la mu ràbb ak na mu lëndëmee ñu ne dëgg nag fii la jeexital bi jeexee waaye pitax diggante ba muy nenee ba fa muy boofee loolu diir bu yàgg la te ñii démb rek lañ génn kon ala kulli haal xaw ma fu ñu nekk waaye nekkuñ fii am na sax ku cay saw ma parce que tuutee ko taree tugg ci xuntu mi Abubakar a nga tiit ne man ragaluma sama bakkan dee waaye yow bu sa bakkan xamee fii ñëpp dem safara yonent bi foofa wan na ko fa géej wan ko gaal ne ko même buñ doon dugg ci xuntu mi na yàlla sowee woon yonent yàlla Muusa ca ndox ma maag yow ñu dugg ci ndox mii ci gaal gi buñ ñu toppee lab alku comme ni Firawna labee woon ca ndoxam ma ca boobaa ñoom ñëpp dañ alku ci la wax Abubakar ne ko laa tahzan inna laa maana bul jàq ñaar ñoo xam ne yàllaa leen ñetteel kon nag ti bul tiit kon yàlla ngóog ak sowe gim sowe yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ku ko liggéeyal da nga fayeeku waaye ku ko liggéeyal say doom fayeeku ku ko liggéeyal say sët fayeeku ku ko liggéeyal say sëtaat fayeeku ba pencam yàlla ku ca yàqut sa bopp da nga tedd kooko yàlla def na ko kenn mënu ca dara moo tax pitax yooya liggéeyaloon yonantu bi sallallahu alayhi wasallam tey seen sët ya ña ngay fayeeku boo demee Makka yaa ngi gis nit ñaa ngi yëkkati ay dugub di leen ko wis ñu nekk foofa di wër kaaba gi di tabaarakallaahu di naaw boo dofee ba rey ca benn yaa ngi koy remplacer am xar wala aw bëy nga xam ne ñooña seen maama liggéeyoon ñoom tamit ñuy fayekoo tedd nga jooja maam yu baax yi fi nekk tamit liggéey bu rëy biñ liggéeyal yonantu bi tabaarakallaahu ku ca soqeekoo te yàqoo sa bopp rek da nga tedd Cheikh na Tijaani Sharif liggéey bu rëy bi mu liggéeyal yonantu bi lu soqeekoo ca moom tedd Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba liggéey bu rëy bi mu liggéeyal yonantu bi lu soqeekoo ci moom tedd bu sa xol di tàng ak yaa xam Cheikh Omarul Fuuti yu mu baax ma lim liggéeyal yonantu bi ku soqeekoo ci moom tedd Maam Alaaji Abdoulaye Ñas mu tedd ma lim liggéeyal yonantu bi ku soqeekoo ci moom tedd Seydil Haaji Malik noona maam Limaamook maam Bu Kunta ca Njaasaan ak góori yàlla yu baax yooyu Mawlaay Haaji Ahmadu Dem Mawlaay Sëñ Abbas Salla demeet loola lu ca soqeekoo ku ca bokk rek tabaarakallaahu yàqoo sa bopp kenn mënu laa teree tedd waaw seen maam yaa lebaloon yonantu bi te yonantu mooy koo xam ne ku ko lebal ker mu fayee la guddi dootoo teqale koo te ker ba péncam yàlla kon nag yàlla nañu yàlla boole ci mbooloo mu tedd mooma pang ñu ci seen mbooloo mu tedd mu sell mooma waaye yàlla boole si ñi nga xam ne yàlla buñ bokk ci ñiy yàq seen liggéey seen gannaaw bañ a bokk ca fa xalafa min baadihim xalfun bi sukkooni laami yàlla nañu ci yàlla musal lam ca teg baaxut te nag mooy adaau salaata wattabau shahawaati ñooña fasaw fa yalqawna gayyan waaye gaa yu baax yi lu ñuy baax boo bokkee ci ñoom te jéemoo baax ci seen baax ga bokk ci ñoom du la jariñ tus ndax bu yow du la jariñ fii ci àdduna du la jariñ ëllëg ci àllaaxira ndax àllaaxira yàlla nee na dama dul laaj kenn ku ne dama leen dul laaj nu ngeen sant ak fu ngeen bokk fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluuna su boobaa nag lu ñu dul laaj nag boo ko teewalee foo jëm perte nga lu ma leen di laaj rek mooy
nit ku nekk lam jëf rek moo koy xamal solo balil insaanu ala nafsihi basira loola rek mooy li kenn ku nekk xam nga boppam kon nag tilka ummatun qad xalal laha ma kasabat mais nag walakum ma kasabtum foofa laa am ak yéen affaire kon nag bokku ci ñu baax ñii ma tudd ak ñi ma tuddut di leen tiitaroo rek tabaarakallaahu di def ko di ca dund te dundaluloo ko du ci benn anam du la jëriñ tus dee moo la tere torox te booba yàggaa yooya nga bokkut du ngeen gisee ndax ku ñuy teralee ku ñuy toroxali bokkuñu yoon duñ gisee kon nag gaa yu baax yooya tamit tekki hut ne ku bokk ak ñoom deret rek bokk ak ñoom ku bokk ak ñoom pas-pas ak liggéey rek seen mbokk nga ni ñu amee wala du sul bi lañ amee wala du tasabub léegi-léegi nag seen wala du tasabub ya mën nañoo am cër yoo xam ne seen wala du sul bi ya amuñ ko mbir mi liggéey rek la ak sellal ku ca def yàlla fay la kon ku rey rab wax naa la rab yi yëpp benn bu ne boo ca rey ba hegg ci pitax moom doo fay pitax de pitaxam màkka wallahi boo ko reyee muy pitax ya nekk ca xurum ja yaa ngi dem war a dem fayee ab gàtt nga rey bukki ñu ne demal huti kuy mu rëy nga joxe ko nga rey kéwél ñu ne demal nga huti bëy su ko defee nga rey lëkk ñu ne demal nga huti mburtu maanaam mbote si bëy wala mbote si xar ba tey boo ko defee baax na nga rey kundu ñu ne demal nga huti aw bëy nga joxe ko yooyu yëpp loolu mooy seen xatte su ko defee nga joxe bu mel ni moom boo ko mënut ñi xayma rab wa nga war a joxe nu mu toll war a toll ci dugub ku ko doon jaay ñaata ñu ne mën naa toll normalement ñaari bërigoog nangam nga yëkkati loola jox ko fuqaraaw yeeg masakin ya ca xurum ba ñu ne wala mënuma ko ñu ne kon nam tolloog ci ay muddu buñ ko doon xayma nga xoor ko boobu nag moo ci gën a métti sax far kon bu amul ida lam yajidil muhrimu misla ma qatala min al an'ami mooy lam rey amul bu tolloog moom amul xayma ja amul gëlém amul nag amul gàtt fa ida kaan alladi qatalahu laysa lahu mislun min an naami su fekkee tamit lam rey dafa nekk loo xam ne amul luñ koy mën a gam-gamlee ci rabi kër yi ni ki ko rey am picc wala mu rey njéeréer xam nga kooku mënoo koo gam-gamlee benn ci xeeti rab yi kon dañ koy wax ne ko na jënd ñam su ko defee léegi yëkkati masakin yi jox ko miskin bu nekk mu jox ko muddu su boobaa demal nga seeti ko dafay jël maanaam xafnatu mooy ñaari kiiham maanaam loxoom bu ko tibbee ba mu fees ñaari ténkam yi bu ko tibbee ci dugub ba mu fees su ko defee nag loolu moom lay jël mu sarax ko fuqaraaw yi place booba ak masakin ya boo jëlee saax bi benn saax mooy tolloog ñeenti buddu su ko defee nag loolu mu jël ko jox ko fuqaraaw ya ak masakin ya kon boo rayee njéeréel wara nga rayl rab woo xam ne mel ni picc buñ koy mën a gam-gamlee amut tibbal sa ñaari loxo yi ba mu fees ak dugub nga seet ku néew doole nga jox ko loolu mooy nekk sa xatte kon loolu rek moo nekk sa xatte su ko defee nag su amul njëgu rab wim ray wim war a tolloog amul ko ci jëmm ja amul ko ci dugub kon nag fa in arada sawma fa alayhi mislu thalika taam siyaman yasumuhu an kulli muddin yawman ndaw lu métti su boobaa rabo buñ ko gam-gamlee ne nangam la war a mën a jar ci poids dugub jóge ñi natt ko par yi mudd bu ne nga fay nga xoor ko par fan boo ko toftalee baax na boo ko teqalee baax na waaye fokk lim ba mat boobaa nag boo defoon tey mu nekk fukki mudd ak genn wàll fukki fan ak benn ngay xoor ndax koor nanguwut genn wàll doo wax ne comme fukki mudd la ak genn wàll may xoor fukki fan ak genn wàll su ma demee ba heure bëccëg añ jot rek ma mën a dogg déeréet daggiti muud woowa wàññeeku da nga koy matal fanu lëmm kon fuqahaawu maliki yu ne loolu lañ gëm de waaye nag yow mi nga xam ne danga xarmal terewut ne
rab yëpp lañ la tere nga rëbb ko. am na ci xeeti rab yonent bi setti woon boo leen fekkee ca xurum ja man nga leen a rëbb boo xarmalut tamit nga fekk leen ca xurum ja man nga leen a rëbb. yooyu juróom la yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam seeti ko ca Buxaari yoog Muslim mu bokk ci xadiisu Aïcha ya Aïchatu muy nga xam ne mooy nday jullit ñi moo ne maa dégg yonentu bi ne xamsun min ad-dawaabi kulluhunna fasiqun yaqtuluhunna fil xarami alxuraabu walxidaatu walaqrabu walfëratu walkalbul aquur seetil Muslim ak Buxaari yu ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk solo xadis boobu. kon boo xarmalee juróom yile boo leen fekkee ca xurum ja mën nga leen a rey te dara du la ca fekk. bi ci njëkk ci juróom yi mooy xuraab liccin muy baaxaañ yooyu di fëkkaate yooyu nga rëbb ko dara nekkut ci. boo jëlee li ko dëggal yéegal nañ ca timit loolu xaj buy xiiru ci xaj buy xiiru ba lañu yéegal till ci lañ yéegal tene ci lañ yéegal kundu. imaamu Malik ak imaamu Ahmad loolu lañ wax wa alxaqa Maliku wa Ahmadu bil kalbi al aquur al ziba wa sabua wa namira wal fëhda fëhët yooyu dañ maanaam fëhdu muy kundu dañ ko cee yéegal ci xaj ba. su ko defee nag ibnu urwata ibnu subayru mu ne utbatu bnu abi lahabin dafa wakaana taxtahu bint rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom moo doon denc doomi yonantu bi araada al xuruja ila saam mu bëggee dem saam moomu utbatu mi doomi abi lahab ta moo doon denc ruqiyatu utaybatu di denc ummu kulsoom keroog ba tabat yada abi lahab wàccee abi lahab ñëw ci ñaari doomam yële ne du ngeen ma yaakaar yàpp ma yàlla yonantu bi wàccee na saaru la mu may xas bu ko defoon ca kaw sax mu tene waaye saar la woo xam ne ma nga ca suufa suuf ñetti saar rek ko gën a suufe lu nit suufe xali ba man koo jàng ñi may xas ba péncam yàlla kon dem leen ngeen teqalikoog ñaari doomam yi. waaye ay doomam di xeewoo sama kër samay doom di leen denc yàllaam ja di ma xas ay sahabaam di ko jàng du fi xamee. doomam ja ca gën a bon gën a ñàkk yar di utbatu moom fase roqiyatu sonnu ñoo sax wéet kee tamit utaybatu fase umu kulsoom buñ ci xemoon doy na waaye utbatu mi gën a ñàkk yar dem fekk yonantu bi ma nga toog mu di ko saaga di ko xas songoog moom ba xotti yére bi ya héehée yonantu bi ñaanal ko ne ko allahumma sallit alayhi kalban min kilaabika waay waay yow yàlla nga xirtal ci kawam ci sa xaj yi yàlla nga xirtal xaj ci sa xaj yi ci kawam. booba abu taalib nga teew abu taalib ndeysaan wedem ñu ne ko waaw yow lan moo la dal nii mu ne maa xam ne ñaan gii wallahi dana nangu. ci la utbatu ànd ak njëgg mu ñu dem saam dem ba ci yoon bëgg a fanaanal mënuñoo hegg ci dëkk waaye foofa nekk place bu bari gaynde ñi jël bagage yi wërale ko wër ko gaynde yi ñëw ku foon baxi koo foon baxi ba hegg ci moom jàllal bi ku lekk ko ba ca xàll ba la mujj deexee kon nag fekk abi lahab xamoon na ne ñaan ak yonent bi di fanaan ba gaa yay dem ci njëgg ma la wax ne axiisuuna ya machara qurayshin hadihi laylata fa inni axaafu ala ibni min daawati muhammadin waaye yéen mboqul qurayshin mi dimbale leen ma ci sama doom ji de ñaan ak yonent bi ragal naa mu dal ci kawam ci guddeeg tay gii de fa jamaau jamalahum ñoom ñëpp ngi dagale seen gëlëm ya wa anaaquuhaa ñi yësal ko xawlahum waaye wa ahdaqu bi utbata fa jaal asadu yatashammamu wujuhahum hatta daraba maanaam utbata fa qatalahu
ñoom ñëpp koo foon baxi rek ba mu des ci Utbatu rek ñu ray ko moom la gaynde yam reeree ba bis ni ki tey kenn gisut bàmmeelam. kon Makaruna mii di jéem a yàq deru yonantu bi di ko jéem a ànd ak ñi koy jéem a caricaturé na ko wóor nañ ñi ne ko fi Utbatu mi mujj rek lay mujj loolu amul lam-lam ne ñaan ak yonantu booba mu jëloon wax ko Utbatu dafa dalaale ci kaw képp ku ŋàññi yonantu bi mbaa nga bañ ko mbaa nga hubbal ko mbañeel rek doo mujj fu baax gaayam yu baax yi donn ko sax koo ci bañ da nga torox bala ngaa dee da nga torox moo tax am na benn waay bu ñuy jiñ xam-xam yàlla natt ko mu bañ ci gaay yi yàlla yi kenn boo ne jàkk xar-xaramam ba rek ñuulaay ba nga xam ne kii nitu lëndëm piir la dañu koy jiiñ maqaama bu ne waaye gis nga ko mbon bu yàggul rek la ko gaay yi dàqe ki jabari jàmbur te muy xoote ne borom xam-xam la kon gaay yi yàlla yi ku leen bañ ala kulli xaal doo dañ mukk ci toroxtaane ndax ñooñ doonoo it sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kooka de nit ku bon la koo xam ne wallahi bis dana ñëw danañ ko weer ñëpp danañ ko xam ngir ak mbon lu mu wax tey mën na ko weddi ëllëg ne moom dafa yore jikkoy weñ dund rek la bëgg fu mu yaakaar dund rek yore làmmeñam wa taggalee na tagg ñu jox ko enveloppe mu dem topp ay moromi doomam nekk ku torox ku perdi amul dara lu ko soxlaati ku mel noona bu la yàlla nattoo boo bañee ku baax ku baax kooku moo bëggut nga bëgg ko gars yi yàlla yi kuñ bëggut nga bëgg leen doo leen mën a bëgg loolu la wax kon bu ko yàlla nattooyee mu bañ maam Khalifa mu baax mile bañ Cheikh Omarou Fouti mu baax mile na ko wóor ne ko ala kulli xaal maam Khalifa bëggut mu bëgg ko Cheikh na ti waaye tamit Cheikh Omarou Fouti bëggut mu bëgg ko ñoo nge nag kuñ bëggut ñu bëgg la yàlla lay nattu nga bañ leen boo ca dee ëllëg yàlla takkal la guerre ci man aada lii waliyan faqad asantuhu bi harb kon yonentoo ngoog ak fooraay ga ki xarmal xatte ma ngoog lu ko mën a dal waaye nag boo xarmalee kon sa xatte ngoog mooy sa xatte boo demee nga rëbbu rab woy ko jug jéeri waaye juróomi rab yi bokkuñ ci liccin bokkul ci jiit mën nga koo rey moom moo fettoon yonantu bi waaye janax bokkut ci mën nga koo rey moo doon jéqi safara pour taal kër yonantu bi boo demee ci Muwatta bu imaamu Malik andi na ko juróomi rab yile boo xarmalee ak ya ca borom xam-xam ya yéegal kundoog tillëg tene yooyu yëpp ban nga leen cee dugal yàqu dara boo leen rayee fekk yaa ngi xarmal mbaa yaa ngi ca xurum ba benn xatte du xajuwu ci sa kaw kon xatte yaa ngóog boroom xam-xam yi nag dañu niñ la teree nga rëbbu rab woy ko jug jéeri ku xarmal ni yow bu ko rëbbee togg ko dañuy bañ nga lekk ca waaye nag su fekkee ku xarmalut moo ko rëbbu xam ne terewuñ ko nga lekk ca dara nekkut ca moo tax boo demee ca xadiisu Saabu bnu Jusaamata mu ne haddiyal nañ yonantu bi am mbaam xàll mu delloo ma ko fa lama raa ma fi wajhi qaala inna lan narudduhu alayka ila annana xurumun mu ne ko ñun loo gisee delloo huñ la ko dañoo nekk ñoo xam ne dañoo xarmal kon nag loolu mooy li ci war boo xasee xarmal ko xarmal ndi yow bu rëbbee doo saña lekk waaye ku xarmalut nag moom bu ci rëbbee mën ngaa lekk jumhuru ulama loolu lañ gëm mooy bi jawaasi aklil muhrimi mimma yasiduhu gayrul muhrimi li nafsihi wa yahdihi ilayhi wa qad jaa fi saxiixayni min xadiisi abi qataadata annahu saada ximaaran waxshiyan wa akala minhu nabiyu wa asxaabuhu fi sulxil xudaybiyati loolu kon lu leer la ko xarmalut bu rëbbee te rëbbalul la ko yow waaye dafa rëbbaloon boppam bu la ca mayee sañ ngaa lekk yonantu bi ko xarmalut rëbbal na ko mbaam mu lekk ca moom ak ay saxaabaam mbaam yi nag ñett lañ mbaam mi nga xam ne mooy mbaam àll mi am tere yi moomu dagan naa lekk
mbaam àll mi nga xam ne dafa yore ay bëñ di yàq gerte jàmbur yi boobu lañ tere nga lekk ko. mbaam mi nga xam ne mbaam kër la muy mbaam sëf yi ñaari wax buy ci imaamu Malik xaraam na nga lekk ko, buy ci imaamu Shafii yu dagan na nga lekk ko, lekk fas dara nekkut ci. kon ñetti mbaama fi ne ñaar yaa xaraam na, benn ba dagan na. mbaam kër xaraam na ci mazhabu Malik. mbaam àll mi yàq tool yi yore sell di yàq gerte yi xaraam na, waaye mbaam yi am tere ya ne yore ñu koy génne ci documentaire yi booba dagan na. moom la nekkoon xatte yaa ngoog ci xatte ci li ci war. su ko defee nag xam naa ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wi ma ñëw ak yow ci nidaul haadi wa arbauna muy yaa ayyuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha xiina yunassilu alquranu tubda lakum afa allahu anha wallahu gafurun xalim. xam naa ne bu subaa mooy nekk suñ bopp darsu ma nga ca aaya 102 ci suratul maida. yàlla nañu ci yàlla si yóbbu suba ci waxtu wi. in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu ilay unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.